dinaa ñaawlu nag taxawaayu ñi nga xam ne ñoo ma invité woon parce que wax dëgg yàlla man émission ba ma doon dem ci télé bu tudd TFM la doon amee nekk émission boo xam si faram fàcce la tudd kii présenté émission bi Pam nga ñaan ak woo na ma wax dëgg yàlla loolu dama koy reconnaître woo na ma pour marsawu ma ne ma seetaan naa vidéo bi metti na ma ki nga xam ne mooy réaliser émission bi également Chérif Dia woo na ma ne ma moom it métti na li nga xam ne moom moo am même ñun li nu jaaxal mooy loolu rafet la dañ koy rafetlu ngeen woo ma ne ma yéen a ngi méttitlu li nga xam ne moo ma dal te yéen a ma invité woon ci seen télévision waaye lu toll ne ñuy jéem a faat bakkanu nit koo xam ne léegi la jóge sa kër xanaa nit ku la seet si sax nga dégg ni am na lu ko dal te nga yore sa télévision xanaa da nga ko wax ci sa télé métti lu ko ci sa télé dénoncé ko ci sa télé génne sax communiqué dénoncé ko man li ma doon xaar ci TFM mooy ñu génne communiqué au moins pour wax ni sunu invité boobu di Dame Mbodj ñëwoon ci sunu émission bu tudd Faram Fàcce bi émission bi jeexee mu taal otom di ñibbi këram matul sax juróomi minute ñu attaqué otom tiire ko ay balles réelles jàpp naa ni li rafetoon mooy ñu génn ab communiqué au moins wala borom kër gi moom teleem woo média yi def conférence de presse wax ne lii nga xam moo fi am ñu naqaru nañ ko ñaawlu nañ ko wala mu waxloo kilifa goo xam ma nga ca kër ga pour que ñu wane ne lii nga xam ne dal na seenum invité du yoon parce que bu ñu ko tegee ci yoon sa invité sax yaa war a temps bi nga xam si moom la nekk ak yow ba bi muy delluwaat ci këram yow yaa war a assurer sa sécurité ba loolu sax dina tax ñu bëri ci yéen sénégalais yi nee ngeen ma ku lay invité ti na assurer sa sécurité aller retour wala bul dem loolu am na waxtaan buñ ci def ci biir syndicat bi am na taxawaay buñ ci nar a am incha allah mais li leer mooy man naqarlu naa taxawaay bi nga xam ni TFM am na ko ci liñ ma attaqué sama oto dóor ma juróom-ñaari bal ba noppi ñu taxaw ñoom mel ni loolu intéressé wu leen di ko ñàkkal fayda kon li nga xam ne moom moo am wax dëgg yàlla képp kuy sénégalais naqarlu nga ko mais ñoom waa TFM ñoo ca waroon a jiitu ndaxte nag ñoom ñoo ma invité woon émission bi jeex matul sax juróomi minute ñu attaqué sama oto tiré ci juróom-ñaari bal dégguma ñu wax ko ci presque benn émission ñàkkal ko fayda waxuñu ko fenn ñaawluwuñ ko fenn loolu jàpp naa ni du lu rafet li ma ci gën a metti nag mooy journal L'Observateur nga xam ne moom ci vendredi bi la ci bind mooy le vendredi 17 mars moom ci la bind ci li nga xam ne moo xew wax na ci lu ko neex nag ci page de garde kenn gisul fenn fuñ ci waxe donc loolu mooy première ñàkkal fayda bi parce que yeneen yin wax nii yaakaaruma ni benn sujet ëpp na ci importance man Dame Mbodj ñuy jéem a faat sama bakkan te ma nekk un leader d'opinion fii ci Sénégal ñoom ñu invité ma ci seen télévision parce que seeni télévision duñ fa invité n'importe qui kon su ma génnee ci émission mel noonu ñu faat fa sama bakkan ñu jéem a faat sama bakkan tiire ay balles réelles ci sama oto kooku jàpp naa ni titre du ko gën a rëy buñ bëggee wax ci lu mën a doon fii ci Sénégal léegi nag non seulement dañ ko ñàkkal fayda ci boor boobu waaye beneen ñàkkal fayda benn ko ñàkkal fayda mooy ci index bi lañ ci wax maanaam index moom mooy sujet yu ñàkk fayda yi rek yi nga xam ne moom jàppul ni mérité na ñu def ci article mérité na ñu def ci benn jàngat moom la ñuy def ci index bi mais nan lañ def ci index bi liñ ci wax Dame Mbodj lañ ko titré le secrétaire général du cadre unitaire syndical des enseignants du moyen et du secondaire authentique CUSEMS-A Dame Mbodj dit avoir échappé à une tentative d'assassinat maanaam ki nga xam ne mooy jiite CUSEMS authentique tudd Dame Mbodj nee na dañ doon jéem a faat bakkan loolu mooy première ñàkkal fayda bi mooy ne Dame Mbodj nee na dañ doon jéem a faat bakkanam
dans la nuit du mercredi 15 mars 2023 sur la corniche ouest de Dakar. Dans une vidéo, le syndicaliste raconte tous les détails de cette tentative d'assassinat sur sa personne. Guillemets, j'ai senti à hauteur de la mosquée de la divinité des coups de feu sur mon véhicule. J'ai ensuite décidé d'accélérer pour échapper aux tirs. Ce sont 7 balles réelles qui ont été tirées sur mon véhicule. C'est une tentative d'assassinat que je venais d'échapper. loolu ñu ngi jégalu ci faute yi ak problème de formulation yi. Je suis allé me réfugier à l'hôtel Radisson pour sauver ma vie. Malheureusement, on n'a pas pu prendre le numéro d'immatriculation du véhicule où étaient les personnes qui voulaient m'assassiner. Foofu tamit ñu ngi jégalu ci problème de formulation yi. lii lañ ci bind pare nañ ci di ko oyafal di ko ñàkkal fayda dénoncé wuñ ñi ngi mel ni di mettre en doute sama parole maanaam li ma wax la ñuy ñàkkal fayda ak di ci andi ay jiixi jaaxa alors que lu mel nii amee ci sa kër li gënoon a professionnel mooy au moins fañ waxee ni fa la amee Radisson nga dem fa def fa say enquête déglu nit ña dem xool oto ba xool ndax effectivement le impact bal yi ay impact bal la wala du bal et cetera lépp nga def ci sa reportage loolu kay moo gënoon a nekk lu xel mën a nangu waaye yow mbir mi doo ci wax ci li nga xam ne moom moo am ci preuve yi nga xam ne moom lañ gis waxoo ca bal ya oto ba gis naa ko def nañ ca lii def nañ ca laa dem nañ Radisson laaj nañ sécurité ba wax nañ ñu lii Mbodj bi heure la fi yegg si et cetera bindoon ci lu mel noonu ci article bu leer nañ moom la xel gënoon a mën a nangu ngeen di jéem a oyofal samay wax man ay preuve laa joxe sama oto bal yi ci tiire dañoo jox sax génne ay preuve ne bal yi ruusiti bal yaa ngi nii wone impact yi am ci oto bi trou bu ci nekk ñu wone ko mu leer nañ yooyu yëpp ñu tege ko nee duñ ci wax fan lañ demoon làqatu bi ñu accéléré dem ngeen xam ni kon yéen xam ngeen lieu ba fan la ngeen man faa dem laaj leen defu leen ko taxaw di jéem a oyofal samay wax di ci jéem a indi sax ay jiixi jaaxa peut-être sax ñenn ñi est-ce que am na loolu du seen cër c'est lamentable nit ki am na droit far fu ko neex mais loo far am na yoo xam ne rafetul man seen invité laa woon man la groupe bi invité woon àllarba kon man damaa waroon a sentir taxawaayu groupe bi man ku ma seet sama kër donc ma xëy dégg ni am na ku la agressé ci diggante fi nga ma sama kër gi nga jóge ak sa kër damay ñëw taxaw sa wet kon nag yéen taxaw sama wet ngeen waroon a def mais du ngeen taxaw de mettre en doute ma parole ba wax dëgg yàlla képp ku liir lii am gàcce taxawaay bi rafetul lii nag jàngat bi ma ciy def rek mooy li Sénégalais yëpp wax teey na xel parce que taxawaay bi rafetul ñun nag li ñuy demandé mooy enquête bu leer demandé wuñ leneen fi ma jógee ñëpp xam nañ ko enquête bi na fa doore na enquête bi doore émission bi nga xam ne si moom laa doon def ca TFM na enquête bi doore foofa ñëw ba Radisson ñu laaj képp ku ñu war a laaj pour que ñu def enquête bu leer ñu jël image yi nu am ak lépp li nga xam ne am na ci dossier bi wax dëgg yàlla comme avocat bi nee na section de recherche lay déposer plainte contre X boobu suñ ko déposé li ñuy ñaan mooy enquête bi nañ ko def mu leer nañ fépp fi ma jaar ci guddi googu ñu def ay enquêtes yu leer ci fi ma jaar parce que ñëpp xam nañ ci ab émission laa nekkoon boo xam si TFM la amoon au niveau de Faram Fàcce bu ñu paree ci la ma li ma dal kon nag nañ ci def enquête bu leer nañ déglu ñin war a déglu ñëpp jaar fi ñu war a jaar fépp ñu teg ko ci yoon bañ a làq kenn bañ koo xumtoo bañ koo nëppal
parce que lu garaaw la parce que di jéem a rey nit loolu ñun Sénégal jàppoon nañ ni ginnaaw li xewoon ci maître Babacar Seye loolu Sénégal dootu fi amati Sénégal nag comme réew la moo xam dañuy toog ba ci yàgg nit ñi di disparaître nit ñi ñu leen di annoncé ni dee nañ te kenn gisul seeni corps wala kenn xamul lan moo leen rey jàpp ñu kenn defu ci benn enquête kon jàpp naa ne man liñ ma doon jéemal su amoon it la dal ñooñu moo mën a roon a dal kon nag bii yoon li ñuy demandé mooy na enquête bi leer ñu bañ a làq kenn surtout bu fekkente ni nguur moom yoonam nekku ci bu dee laalewu ci surtout mu nekk zone boo xam ni ñëpp xam nañ ni sécurité am na fa parce que diggante TFM ak mosquée de la divinité foofu dafa am sécurité foofu dafa am camp militaire boo xam si ay français ñoom ñoo ko yore di assurer sécurité ci zone boobu yëpp mu am ay checkpoint yoo xam ne gendarmerie ñoom ñoo ko yore ci rond point boo ci jël dafa am checkpoint boo xam ne ab montage moo fay am 24 heures sur 24 mu jege domicile président de la république mu nekk zone boo xam ne am na sécurité kon ku fa mën a tiire lu mat juróom-ñaari bal warañ laa mën a jàpp waxantuma la nag nga ñemee topp ki nga doon tiire ba ca hôtel bi mu dem làqatu nga dem topp ko ba dugg ci biir óolu hôtel bi te kon xam na ne óolu hôtel day jël ay caméra ay caméra de surveillance ñoo fa nekk kon day jël ay image kon ça veut dire que ka def loolu ragalul li tax ragalul nag loolu lépp enquête bi war na koo wone lu tax ñi def loolu ñeme maa topp ba ci hôtel bi nga xam si ñoom ñoo ma làq bi ma demee ma dem gaare sama oto pour ñu làq ma ne et maa ngi ciy profité di remercier hôtel bi hôtel boobu ñoom seen yoon nekku ci dañoo def rek seen liggéey parce que suñu ma jébbaloon defkatu ñaawteef yooyu kon tey dana nekk non assistance à une personne en danger te kon duñ ci génn ñoom waa sécurité ba fa nekkoon yépp jël nañ seen responsabilité xamuñu sama mbokk mais nit ku nekk en danger làqatu sa kër munoo def lu dul làq ko même bu du woon ci mbirum sax non assistance à une personne en danger ñun loolu mooy sunu aada mooy sunu cosaan xale buñ waajuram di dóor sax bu dawee dugg sa kër bu ko waajuram bëggee foqat say loxo da ngay taxaw xeex ak moom loolu mooy sunu aada loolu mooy sunu cosaan loolu ñun ñoo ci jiitu nasaraan si kon nag bu ñu taxawee ñu bëgg faat sama bakkan ma dugg seen hôtel ñoom li ñu def seen liggéey rek lañ def kon maa ngi leen ciy sant di leen gërëm ndaxte ñoom man maa leen ci dugal ñoom seen yoon nekku ci man maa fa dem làqu ñu làq ma def ci liñ ci war a def de façon très professionnelle mais amul lenn luñ ci def loo xam ni luñ leen mën a taqal la wala luñ leen mën a duut baaraam kon kay bu ñuy laaj ñu def enquête bu leer mooy ñoom ñu joxe information yenu am ñu jébbal ko enquêteurs yi pour que enquête bu leer am ci bu ko defee ñu xam kan moo doon jéem a faat sama bakkan ak ñooñu kan moo leen def loo leenu def parce que jàpp naa ne loolu lépp bu enquête bi leeree enquête bi dina ko mën a génne ñan ñoo ma topp tiire juróom-ñaari bali fetal ci sama oto pour bëgg a faat sama bakkan topp ma ba ci biir hôtel bi ñan la loolu yomb naa déterminer ndaxte ñoom dañoo def loo xam ne xel mënu koo nangu mais xëy na jàpp ne luñ mën a def dara du leen ci fekk moo tax ñu ñemee dem ba dugg ba ci biir hôtel bi kon jàpp naa ni éléments yi yépp a ngi fi pour que ñu mën a xam ñan ñoo def ñaawteef boobu bu ko defee ñan ñoo nekk seen ginnaaw tamit ñu mën koo xam pour que yoon def liggéeyam ñu traduire leen devant les chambres criminelles parce que ñoom ay assassins lañ bu ko defee lu mel nii bañ a amati Sénégal parce que réew mi waruñu fee taxaw ñuy jàpp ay doomu sénégalais di leen topp di leen fetal kon nag loolu ñi ngi koy ñaawlu fa ñaawlu mën a yem. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné